naa la ginnaaw ma sant yàlla julli sant bi sant samay ñaari waajur di ñaan sama papa feewu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana mboolem julli di nuyu ahlu baytu rasulullah yëpp di ziar tamit waa Touba waa Tivaouane di bëggee ñëpp waa Gambie waa Casamance képp koo xam ne jàppal na ma si combat bi di ma ñaanal rek pour yàlla may ma ndam rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la sant waaw wàccaay combat bi comme dab rek ànd nañu suñu mbokk ànd suñu waa équipe ànd ñu war a àndal ñëpp liggéey si liggéey métti di xaar nag le 22 yàlla suturaal ñu may ñu ndam sedd guy. ñu gis ba nga bàq boo pare gaa nga daal di dafa contact xanaa nga waajal xeex dur combat boobu. non guerre moom yaakaar naa kuy dem guerre ku ne day yóbbu arme yëpp muy dóor muy bëre ñun mën nañ bëre mën nañ xeex fu ñu woore ñu wuyu ko incha allah rabbi. yaa ngi doomu daangu mu mel ni daa am lu nekk seen diggante ñaar ba seen feesu fees yi day tàng jee doolu mayet dara lan la yéen ñaar daan loolu guuxalante wala. waaw man maa bëgg loolu man dama bëgg ku may bëreel ku ne mu jàppal ma guuxal ma su ma la mënee rey la su ma mënee rey nga rey ma waaw. ñi nga bëreel ak adversaire pour une première fois ñu jox ki nga xamante ne mooy adversaire bi ngay bëreel favori ci bëre ak xeex. waaw loolu dara faat ma ndax tey jii loolu laa doon ñaan yàlla làmb dem bay bëre koo xam ne ñëpp lañ koy jox favori man lañ doon jox favori chaque jour dama war a confirmer nag ci combat bii di ñëw incha allah combat bi di ngeen gis bëre dinañ gis xeex. adversaire bi gis nañu sotti mu ne soo taxawee dëgg sa bopp combat bi yàgg. Fatma Youssou moom ko wax doo taxaw wala ñàkk taxaw yooyu yëpp moom da ngay wax rek bëgg làmb ji kii mais moom si jëm boobam gëm naa ñu du taxaw xeex man déedéet parce que adversaire yu mu doon am ak adversaire bi dafa wute mais gis nga ñaata kaaw la. loolu lijjantiwu may kaawam man li ma mën laay xool waaw sañ nga affronter man ni may waxee ni noonu laay bëree ci combat bi. ci combat bi ak combat yi ma mën di jugee yee waaw. non non waa jàmbaar ñëw leen. kii maa lay fay. di ñëw ci combat sa diggante ak sa génération ñëpp ci bëri daf leen a duma ba arbitre moo leen mujjee nangu ci ay Youssou ma gis benn détermination booy dawal ci diggante moom est-ce que yaa ngi liir bu baax a baax a baax. diir comme la ma waxoon rek laay waxaat doomu dànk calculé wu ma ko xoolu ma ko lijjanti wu ma ko. loolu mën a nekkee ndax doo ko calculé boo ko liir. parce que man lu ma gëm man moom laay gëm chaque jour gëw ma loolu dama gëm arbitre bi suuf la ma dox si kawam. doomu dànk ne yow ñeme woo maanaam da nga koo ñeme ci micro ñeme ko ci mais bu arbitre bi bëri nga teg ci tànk. waaw xam nga combat bi yàggatul ndax fii ak dimanche dara xajutu fi ñeme naa ko rek ma ko ragal yooyu yëpp le 22 incha allah rabi heure yi dina fekk arbitre bi suuf la. xeex bu arbitre bi xeex wala bëre Youssou Ndour ban décision la. bu laajee xeex ñu xeex bu laajee bëri ñu bëri loolu laa mën a wax te bu damay bëri damay xeex sama supporter ma maa la nga tàmmal moom mbayaar kat yéen ñëpp dama koy jëli am lu ma siy calculé wóor na alxuraan ke lu ma mënti am dama ko siy teg ci combat bi ma doom naan billaay wallaay ah déewuñu ma dara sama ngëm-ngëm laay demee waaw. day combat bi sa carrière est-ce que Youssou Ndour xam na ko. day combat bi xam naa ko ndax xam naa tamit combat bi fu mu mën a yóbbu ak tamit fu laa mën a jëm waaw di waajal rek comme dab rek ànd samay mbokk comme ni ko ànd boobu ba tey di xam le 22 incha allah rabbi ah waaw lu tax ma jël poids mooy booy ñoo ko soxla rek at adversaire bi may bëreel mais teewul nag li ma doon mën naa ko li ma doon def mën naa ko lépp mën naa ko ah lépp waaw lépp lépp Mbayar carrière ñoom ñooy xale ñooy def lépp lépp waaw dañ koy xaar ñooy def lépp dégg leen gars yi question bi la Fatma Dia posé moom laa la bëgg a posé dañoo gis combat bi nga jël ci poids adversaire d'ailleurs adversaire bi moo laaj loolu wala bis bi moo laaj waaw mooy comme li ma la wax rek poids dafa xew poids dafa xew damay ànd ñoo xam tamit dañoo am combat gis mel ni Balla Gaye 2 Sa Thiès maa ngi koy ñaan Sa Thiès le 22 maa ngi koy ñaan yàlla may ko ndam bu sedd guy ak Papa Dia ñun ñi ñëpp yàlla may ñu ndam am na solo waaw tey loolu de côté la ñu ñëw sa diggante ak sa adversaire ba tey dañoo gis ngay bëre doomu daangu ba pare excité wu te doomu daangu mbër la boo xamante ne nii jàpp naa ne boo ñëwee moom signature di jaayante moom dëgër bopp boo leen ñëwee yéen ñaar da ngeen di reyante ci biir waaw loolu laa bëgg
man doomu daangu waxtaanu ma moom de léebu maan moom tamit neexalu ma ko taggalu ma ko ay maam dama bëgg ñu rayante. li ngay def nii est-ce que du bataille psychologique bëgg ko nax pour mu ñëw xeex ak yow pour nga nax ko daal. waaw non dama bëgg mu ñëw ñu rayante laa la nga may. damaa pare pour xeex ak moom bu dawul du daw du ma daw. déggoo ma de waaw. ziar naa la bu baax dolli ziar bu baax a baax. enjeu combat bi ndax xam nga ko nga jógee ci Talfa mi nga xamante ni daanaka aliram kenn ñemewu nga retourné jël doomu daangu ndax xam nga luy enjeu combat bi. waaw xam naa ko bu baax a baax xam naa combat bi bu baax a baax a baax waaw mais nekkul kii moom may téye ndax man ñi moom kese mag la na ma may ma ñëw daa war a céetal le 5 na ma may ma ñëw. kan mooy céetal la moom suñu bëree pare day céetal le 5 na ma may ma ñëw dangu may ma ñëw nga céetal dem toogi mu jeex waaw. ñu gis mbaru Géejawaay yëpp ñëw soutenir la. Mon père kaay mon père Mbaw kaay Père Mbaw kaay mon père kaay Père Mbaw kaay. man li may wax du bari sa xel laay dalal ak sa fit ñun lu ñu doon sa baay moo nu ko def lu ñu la defal barki Seydil Hadji Malick dañuy fay bor waaye lépp le wunu fii ñoo fi bokkoon ne muy def lu baax di ko wax moo ma jëkk a yóbbu RTS def ak man formation boo xamante ni fu ma taxawee ci micro wax adduna bépp déglu ma gannaaw yàlla Père Balla Gaye Ndour la ma bëgg bala ngaa commencé nga ñaan ci barkeem ñu ñaanal ko yàlla suñu borom barki Seydil Hadji Malick yàlla may ndam parce que góor gu baax la nit ku gore la doomi jàmbur la daa sonn fii ba muy fay ko ay millions ñoom njaag soo xam na li may wax ñoom bés xam na li may wax Lamine Kolo xam na li may wax yow mi taxaw xam nga li may wax du ma yàggal maa ngi lay ñaanal ci barke Baye Laye ak Seydi barke Seydil Hadji Malick yàlla nga am ndam ci barke yonent bi maa ngi jégalu waaw ñoo far waaw di wax bërgi dem moom signature pas damaa dem Touba mu ni damaa dem Touba dem entraînement ji moom na bàyyi yéen bi muy dugg yéen bopp dem di géej yooyu na bàyyi loolu moom code la xam na mu baax a baax a baax man fépp laa nekk damaa naqaree bëreel fépp laa nekk waaw. dama ni man yéen laa la wax lébu yi dama see am mbokk baax a baax baax samay deret dañ see nekk mi sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax mu nekk yéen sama taan faali maa ngi koy ñaan woo bu baax si combat bi lébu yëpp maa leen woo si combat bi. non mooy li ma wax léegi rek man moom du ma ko calculé te fii nelawaale wu ma ko lan la moom mooy sonal man dara du ma sonal ñoo tolloo combat maa ko bu victoire ñoo tolloo combat maa ko bu victoire. mais moom nee na ni muy sentir instant bi si yaramam ba mu dalee bëre ba tey pour une première fois mu sentir ko ci yaram moom daal li mu impact. waaw léegi yéen xam nga léegi yéen ay seede man li ma sentir si combat bi ki sentir naa sama combat yi raw mujj. yow lañ koy laaj. ah waaw moom laa lay wax combat bi mu amee nii damaa liggéey ba am doole sentir sama bopp. kon moom nee na fi nga ko jëlee baaxul. moom fu mu ko mënti jëlee moom arrangé wu ko. ndax nee na dafa yàgg si yoon te instant bi du yaa koy téye. waaw comme que dafa yàgg si yoon bi nag na ñëw ma ñëw xaalis mbay mën na toog kër ga. gis benn waaw. ñu gis ne Balla Gaye dafa nekk ci contrat nga nekk ci contrat nga war a génn dimanche ban taxawaay la am ci sa baax. waaw Balla Gaye dama koy gërëm bu baax a baax suma papa jooju ndax depuis boobu ba tey bàyyiwuma yaa ngi dégg ndax moom damaa bëgg bëri nii pare jublu si moom. combat kooku ñoo ànd si lépp waaw. waaw du nuyu tamit sama coach koo xam ne su ma tollee si làmb fii moom la xaaral ma wax Lamine ba pare kooku dama koy gërëm sama papa sama lépp sama xarit su ma tollee si làmb fii Lamine Golo moo tax ndax teg la naa fi ñaari defet mu jàpp ma yóbbu ma tàggat moom ak ci waat fii tey kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax Lamine Golo. Géejawaay jour boobu ñu am sortie bu mag Sa Thiès di fa génn yow nga fay génn lu mu leen di def.